ma jàkka dëgg lay béy Maam Jaara jëf ju rëy ji ku ko xam sak waara Soxna Jaara Buso ma jàkka dëgg lay béy Maam Jaara soxna si tur bi naka la ak foo bàyyee ko. Maguette Dieng la Guèye Dakar. soxna si gannaaw ba nga bàyyee ko Dakar ñëw Porokhane tey ban mbégte nga àndal. kontaan lool sax. kontaan lool ci ziar si soxna Jaar te ziar ko ziar bu neex a neex a neex nag. waaw kontaan naa torop ci ziar bi macha allah ak bis bi. ànd ak sama sëriñ bu baax bii nag mu indi ma Porokhane ak sama doom soxna Jaar. soxna si naka nga dundee bis bi tey. bis bi neex rek. waaw. tey ba nga ñëwee Porokhane ban mbégte nga àndal tey ban mbégte nga àndal. mbégte yooyu ni ma fi gëjoon ñëw te ñëw naa fi tudd Maam Jaara. macha allah. Soxna Jaara Buso yaa jara way yaa jara kañ tey ba sëñ bi tur bi naka la. man Amadou Sidibé laa tudd. Amadou Sidibé en tant que nga nekk mécanicien tey jii nga ñëw fii si Porokhane ngeen fiy liggéey bu am solo est-ce que mën na ñoo xam tey ban mbégte ngeen a àndal. waaw lii nag mbégte bi ñu ci àndal moom daanaka mënuñu koo wax parce que lii moom daanaka nekk na loo xamante ne suñu njëriñ la te kuy def lu baax ku ne rek seen du si lu baax moo tax nga koy def te daanaka suñu diggante ak seen bi amul fayantoo ñun suñu bopp la ñuy liggéey parce que daf ñoo war ñun mécanique mooy suñu liggéey yàlla def sax màggal wala sax gàmmu wala sax Porokhane ñun dañoo am benn association boo xamante ne mooy lii mooy suñu liggéey nii la ñuy mobiliser woo chaque année ñëw topp yoon bi jiit leen te ak gars yi oto bu ñu romb mu pan ci yoon bi lépp luy suñu kattan loo xamante ne suñu doole lu ñu mën ñu def ko te yàlla rek tax soxla ñu si lenn loo xamante ne alalu aduna la ñun ngërëmu sëñ bi rek moo ñu doy wax dëgg yàlla moo tax it lii mooy suñu devoir te lii lañ am ñëw jaayanteel suñu mbokku taalibe yi rek parce que ñun lu ñu mënta am rek suñu mbokku taalibe moo ñu ko gënal waaw. macha allah ñu sant nag bu baax a baax ñun lii fierté la si ñun mbégte la si ñun moom lii dañ cee kontaan liggéey bii nii ak fu mu munti nekk sëñ bi jaral nañu ko dañ koy def waaw wax dëgg yàlla. nga tudd ak foo bàyyee ko ñëw Porokhane. maa ngi tudd Makhtar Dieng dëkk Njaareem. Makhtar Dieng dëkk Njaareem tey gannaaw ba nga ñëwee Porokhane dëkk bu sell bi ban mbégte nga àndal. waaw mbégte moom àndal naa moom trop sax barki Serigne Saliou Mbacké. ndaxte Maam Jaara Buso moom. ku gis lii màggalam gi yaatoo nii. xam ne maanaam ku tedd ki liggéeyal na maanaam murit yëpp waxu mooy murit yëpp sax waaye jullit yëpp la liggéeyal. ndax fii ku nekk nga fi gis nga fi chrétien yi gis fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy tijaan yeeg murit yeeg ñëpp. waaw nekk benn lépp ngir Serigne Touba moo ko waral te Serigne Touba tamit waral gi mu ko waral maanaam dafa soxi ko si Maam Jaara Buso waaw kon it heure bu ñu santee maanaam ki nga xamante ni mooy si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul danoo war a delloo njukkal Maam Jaara Buso waaw di kontaan bu baax a baax nag si màggal gi ndax màggal gi moom waaw xéwal gi yaatu na ñi nga xamante ne ni liggéey si nañ gis nañ seen bopp bu baax a baax barke Serigne Touba Mbacké incha allah. ñàkk sikk yow moo yaraaya maami Sëriñ Basiru na jaara asgor nga muy kër taatu yaaram nga ñàkk sikk yow moo yaraaya Cheikh Modou Moustapha na jaara sa dundu gee gàtt te fees te lu buso lu gàtt teewuloon lépp a nosu gelu buso teewuloon sëñ bi noo tudd ak foo bàyyee ko. tudd Modou Fall.
jógee dëkk bu ñuy wax Kër Moussa. Kër Moussa commune la. di arrondissement. nekk ci commune bu arrondissement bu Thiès. dëggal ci région bu Thiès. arrondissement bu Kër Moussa. waaw foofu laa jógee. sëñ bi tey nga ñëw fii si dëkk bi sell bi di Porokhane dëkk bi Soxna Diarra Bousso te yaakaar naa bu ne Soxna Diarra xel yëpp dem si Seexuna Seex Ahmadu Bamba tey jii ba nga ñëwee si dëkk bi di Porokhane ban mbégte nga àndal. macha allah loolu de laaj bu jar a laaj. buy joxe mbégte sax nag. ndax sëriñ bi dafa wax ne ku ñëw ñu fi jàng mu di nga ko fekk ba mu fekk la fi. kon dinoo wér ni dayen fa sëñ Tuubaa loo xam te ni du lu ñuy laam-laamee wala ñu naan wala ñuy xel ñaar loolu mbégte mënu koo weesu xëy dal ci sëñ Tuubaa leneen loo dal dootoo ko yëg ndax sëñ bi moom mooy dal waa kon moom jàppal ni foofu la mbégte mi yegg ndaxte kat Soxna Diarra ku ne xam ne ne fii ba nga ànd ak Maam Mor Anta Sali di ñëwuñu fa woon lu dul sowee islam ba tey jii islam yëg si fii loolu moo doonoon seen kii ndax taarix ba gudd na lool mu jaaroon ca Maba Jaxu ba ñëwoon ngir ba jaar pause ko te ba daanaka histoire bi xaju fi. macha allah sëñ Modou kon mbokk yi ngeen ko gisandoo kooku mooy Serigne Modou Diop Fall bàyyeekoo foofu sa Kër Moussa kon mbokk yi rek ba tey da ngeen di wéy di ànd ak yéen ñu dugg si biir dëkk bi rek ñu gën a leen a indi li nga xam ne rek moo di programme bi. Diarra semal nga gaay dundi xarnu sellara ku ci xam-xam te juboon te jaamu woon dellu Bousso na Diarra semal nga gaay. tur bi naka la. Maam Diarra Mbow dëkk Touba. Maam Diarra Mbow foo bàyyeekoo ñëw Porokhane. Touba Wadaan. Touba Wadaan gannaaw ba nga ñëwee Porokhane ban mbégte nga àndal. kontaan rek. di sant Serigne Touba rek. di sant Soxna Diarra nag bu baax. ndaxte bis bii moom képp ku ko teewee rek. da ngay xam ne mbégte nga àndal. di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ñaanal mboolem koo xam ne nag ñëw na ci bis bii. di ñaan suñu borom defal la gudd fan. defal leen wér. defal ñu xéewal ak naataange. di ñaan réewu Sénégal suñu borom def si jàmm. def si ndox mu sedd guy si bàkki Serigne Touba. dana bis bii képp ku fi taxaw ku ne. di nga xam ne Soxna Diarra mérito na lii. ndax Soxna Diarra dafa am commencement mais amul fu mu yem kon ñun dañuy sant yàlla rek kontaan rek lañ def. soxna si tur bi naka la ak foo bàyyeekoo. Khady Ndiaye Touba Darou Minam Kër Sëñ Bass Porokhane. Khady Ndiaye gannaaw ba nga bàyyeekoo Touba ñëw si Porokhane est-ce que mën nañoo xam tey ban mbégte nga àndal. xanaa di sant yàlla. di sant yàlla di sant yàlla. ñu ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak Sëñ Bassirou Mbacké Porokhane. kontaan rek wax dëgg yàlla kontaan nañ lool ndax dëkk Soxna Diarra bi moom. ku fi ñëw rek doo fi jëlee lu dul mbégte. waaw wax dëgg yàlla kontaan nañ trop. kenn am ti ko ami Serigne Bassirou jur nga ku kenn amul kenn am ti ko. soxna si est-ce que mën nañoo xam noo tudd ak foo bàyyeekoo ñëw. maa ngi tudd Maada ñu ngi dëkk Touba Mbacké. soxna si gannaaw ba nga jugee Touba ñëw fii Porokhane di jaay si naka nga dundee bis bi. bis bi de wax dëgg yàlla neex rek. barke Sëñ Fallu. bis bi neex nag kenn xiifu kenn marul. dëgg yaa ñu ngi jaay. Maam Diarra daal moom xam naa ne amul morom daal. barke Sëñ Fallu ñu ngi jaay kenn xiifu kenn marul. seen jaay bi naka mu baax moo ngi doxal baax client yi ñëw di jënd ak yooyu. ñu ngi ñëw dëgg yàlla neex na. waaw am nañ ci yaakaar daal moom. daal ñu ñaan borom Porokhane daal yàlla na bagage yi jeex rek. am ti ko Soxna Diarra sa ngóor ak sak farlu ak sak jagle yàlla def moo la ko may yaa jagle ku kenn amul kenn am ti ko. maa ngi sant yàlla di sant yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant Serigne Touba di sant Soxna Diarra mi ñu indil Serigne Touba ci bisam bu sell bi di ñaan yàlla may ñu teew ak ay déwén yu bëree bëri ci barke Seydina Mohamed yàlla may ñu fan wu gudd ànd ak xewal te ñun jigéen ñu roy ci Maam Diarra mi liggéeyal borom këram ba may ko lii ci barke Seydina Mohamed. ma tudd la fi ci say jikko Maam Diarra te ñu roy la jéem a sam ci daara. na Diarra ma
say jikko maam jaara dañu roy la jéema sam ci daara maam jaara jéema sam ci daara na jaara sell dame maanu busoo sa jikko la sëñ bi tudd naka la ak foo bàyyi ko. waaw Mass Ndiaye mu Serigne Saliou maa ngi bàyyi ko Touba. Mass Ndiaye mu Serigne Saliou mu mel ne da ngeen bokk ci association Dala Xel bu Serigne Saliou. waaw dañoo bokk ci association Dala Xel bu Serigne Saliou man maay président caravane bi. Mass gannaaw loolu ñu gis leen ngeen def liggéey bu am solo si diggante Touba ak Mbacké tey jii ñu gis leen fii si dëkk bi seen bi di Porokhane Mass ban mbégte ngeen a àndal. waaw am nañ mbégte kontaan bu baax a baax parce que buñ jógee ba nag ñoo ngi dajeel suñu mbokk yu wér di jaar nañ Kaolack laabal suñu mbokk yoo xam si ne macha allah defar nañ leen macha allah daal am nañ ci kontaan ak mbégte bu baax a baax ci Porokhane. Mass gannaaw loolu est-ce que mën nañoo xam ne ñi nga xam ne yàlla suñu borom dafa def ñu am wér di xel tey jii boo dajeeg yéen noo leen def ak noo leen ñu def waale ba jël seen bopp. waaw ñun dañuy laaj si ñoom rek di leen kaf ak ñoom di ree ak ñoom ànd ak ñoom ci liñ bëgg rek saa su nekk ak waxtu wu nekk duñ leen mos a forcé ci liñ bëgg mais dañ leen di neexal ba am liñ bëgg ci ñoom rek chaque jour nag dañuy jànkuwanteeg ñoom ay camps yu garaaw a garaaw mais yàlla def na ci xewal bu baax a baax. gannaaw loolu suñu Mass léegi lan mooy say kàddu yu mujj ak la nga wax ñi nga xam ne ñooy ñi leen di bàyyi xel saa su ne. waaw xanaa di siyaare ñëpp rek tey baal wax ñëpp di lancé képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy gis wala yaa ngi ñuy dégg rek ak noonu mën a jàppale tamit nga jàppale ñu ko ba kër gi commencé taw feex eggale ko ci kàttanu yàlla. Mass est-ce que am ngeen ay numéro téléphone yoo xam ne képp ku bëggoon dugal addiya mën na say jaarale. waaw am nañ ay numéro téléphone yoo xam ne si ne mën nañ ca jaar am nañ Tigo am nañ Orange yoo xam ne si ne képp koo xam ne rek bëgg nga cee barkeelu rek boo laajee nii la ko def incha allah. macha allah mbokk yi kon ñoo gis nga ñun ñooy waa Dala Xel bu Serigne Saliou di def liggéey bu am solo si diggante Mbacké ak Touba ba tey jii nag ñu daje woon fii si ñoom Porokhane mbokk yi jaa ngeen jëf. ak Partage TV dara dootu leen ëmp.